Mboki Nyani, Mboki Kumpin, Tumboki Mereto, Mboku Village 1, Village 15. Kurel bni nan MBOG JOM TERRES NEUVES. Ñu leen di yeggal seen lamb ciossan muy un gala de lutte traditionnelle. Buñu japp samedi ñetti fan ci wéru juin bi ñu nekk ci at mi ñu nekk Mereto. Bobu lamb ciossan ñaari drapeau lañ ci def. Bu ci ñëk moy trabo walu ñu jaglel ko MBOG JOM. Walé jé bi ñu jaglel ko Cheikh Sa. Tan wa MBOG JOM faté wuñu ben yoon dimb faté wuñu nak nit ku mak. Nit ku yatu nit ku mbopam nit ku tabe domu village 2 domu mereto domu kumbentum domu senegal di fo cheikh sar yalla ko yalla yeum xare ko aljana suñu demé ci animation ba kakay way moy borom bat bu neex ki yengal gaay kuy may gaay fit koku may kan koku may fama cior ñi may andal kon nak ñi may wo moy champion bu len ko ken netal ñew len jël sen momel bëggu bi mag témé xalé jurom ben fuk 300 di ci wo nak secrétaire yépp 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 len ñaax tamit rek ndaysan ni ci faalé défé fair play rek yar ak téggine kon nak lolu mo nek woté wa kurel MBOG JOM TERRES NEUVES sen lamb jojju ñu japp fofé ci am mexato ñu woté ko ci jamm di ñaan yalla ñu fekk ko jamm ak salam wo nañ ci ñepp bayu kenn